as asalaamaaleykum bëgg Sénégal asalaamaaleykum bëgg àdduna asalaamaaleykum wi ñu bëggee suñu chaîne bii di Baol TV nee naa leen ngay wéy di abonné suñu chaîne bii di Baol TV nee naa leen day weesi lamb di weesi actualité di weesi comédie di weesi théâtre nee naa ñu daa Baol TV bàyyiwuñ dara boo leen toppee duñ suivre duñ leen bàyyil benn détail mais gars yi mais gars yi réew mi mën nañ chaque jour ak lu bees balaa dara di jàll nga jékki-jékki gisaat beneen bees mais gars yi nu mu demee noonu mais gars yi lu ma tufi allahu akbar mais gars yi lu ma tufi garaaw la non bu ma kenn jël suuf nag gars yi bu ma kenn jël naa ma envoyé ma vidéo yi man duma yàq nit bu ma kenn envoyé loo ay vidéo mais mbëri yi laa wax def leen attention luñ leen di jéem bu leen ko gëlee seen si gaalu xaj bu lañu fekk ngeen naan waay mais nag waxuma ñëpp de suñu ne mbëri yi rek xam nga gars yi ku nekk danaan boo mbëri rek ku nekk di gis boppam naan waaw mais su mu ne mbëri yi rek ñenn ñee tax may wax mbëri utiliser nañ seen xel yi xam naa nag yenn saa yi entraînement bi dinañ xaw a jàpp mun cee ñàkk ngeen yëg seen bopp mais mbër daa ànd ak muñ ak lëlu xam li ngay def ak fi ngay teg si tànk fii Sénégal bër na mbër bu gaar rek jigéene la gaar mbër bu gaar jigéene la gaar ak jël yu bon yi mais gars yi mbëri mais lu mu tufi man seet te jigéen ku bés gis man moo gën a yéem te si 12 arène nationale bi lañ ko doon defee mais non astaxfirullah sax man yàlla mi yàlla jéggal ñoo ngi jóge ci kaw Aziz Dabala pareeguñu leneen lu bees génnaat muy ay lomotif gars yi mais Sénégal man xawma la kañ lañuy yeewu la kañ ngeen yeewu la kañ ngeen yeewu mais gars yi man lii damay ragal sax ngeen gis ko ba pare jaare fa seen bët fulu man mooy yàlla ma yàlla jéggee sax ba ma tegee sama bët man xaw ma damaa sob lu ma gis mu ñëw rek lu ñu falaam rek man ma patax dugg du xulli lan la mais taxulaa la man affaire yi lu ma tif bàyyi mooy loolu nag mais gars yi maa leen ñaan jàpp leen si rek bu mu génn bu leen ko tas mais ñu deful moom pour supporter dalal seen xel supporteru mbër yi pour ñu dalal seen xel ku ci nekk na gëm ni du mbërëm rek ku ci nekk bu jàppee ni du mbërëm rek affaire sutura bi mën naa làqu mais tamit yenn gars yi menacé tamit dañ xam ni affaire lu ak gis nañ fi lu ne duñ ko fi mbëri duñ ko fi njëkkee duñ ko fi mujjee lii day jeex léegi ñu fàttuwaat ko nekkaat leneen lu bees ndax fii yàgg nañoo gis yu bees bu tey ñu lomotif diw diw ñu gën a seen mbër yi def nañ fi lomotif fu mujjee si jàmm rek la mujjee ak salaam kase ñu bëri nag lomotif am na lomotif boo fi gis am na boo ko gën a garaaw foofu te jeex na si jàmm ak salaam dara xew fi te dara ñaawu fi mais daal mbëri lu ma lay wax lenn rek la ku leen seen si gaal xet bu la fekk ngeen naan xam ngeen jigéen kuy dem nañuy bañ a gis te ku tardé nag ñoo tardé te bëgguñu kenn ku tardé jigéen ku tardé moo tardé te bëgguñu kenn ku tardé si ko suuf boo tardé danga naa fu ñuq dem xool ji sa morom mbëri ngay dégg yëpp leen rek ngay dégg daa violé di wëkk daa def nangam daa nangam fii ñu gaar ñëpp nag fi jigéen lañ ko jaarale amu ko jigéen mënulul dara fii mais yaa xam sa bopp rek xam fi ngay yem xam ñi ngay jokkalante fekkee jigéen bu doon ça va bien kese pare na si buy duggante yow ay wàllu relation yooyu noonu nga ne ko nekk ma si yooyu jeex na bu ne incité nga boole ko wax dem de nekkaat si leneen xam ne mooy loolu fii temps du mettul de
ku la naa tegloo moom rek mooy loolu xam nga góor moo wax fa dëgg yàlla ñëpp ay góor nañ góor ñi yëg la ñëpp di yëg mais teewul daa ànd ak conscience tranquille ak muñ affaire yi da ngay muñ day métti lool mais da ngay muñ boo demee mënoo kaa muñ nga dem takk ji jabar foofu la kaa bi toll nga dem takk ji jabar boo ko mënul muñ mais yéen yi day bëgg ëpp nag quoi yéen yi day bëgg ëpp man ba gaay naan ay lomotif mbër jëm ma leen sax xulli dama ne mbër yi waaye dimbali leen ay lomotif mbër waaye lii daa mën a nekk ay mbër bu siiw la maa ne ñun bu leen ñu sonal ak mbër bu siiw la fii lomotif kenn amatul kenn Sénégal kenn mënatul ndax kenn affaire yi may affaire nag bàyyi affaire yi na may loolu bu kus Bakar waxee tu yàggul dara Adama waxaat Adama tamit ba mu waxee affaire xaw a ruuma naa sama xel na ma ne Adama moom ay waxul lomotif yi waxatu si woon mais mu xëy jékki-jékki rek dëggal kus Bakar wax affaire yi nag gën a ruuma naa sama xel bi ma commencé def samay investigation nag jéem a gëstu xool nu mu demee noonu mais su ma sañoon bu dem doon tey nag du ma ko jéem a gëstu de waaw mais fii nag ku si nekk nag am nga sa musiba boo xam ne yaa ngi koy nëbbu de ku fi sañoon nag dañuy suturaal nag te ku bëgg ñu suturaal da ngay suturaal sa ndawle ak sa mbokku jullit waxuma mbokku jullit sax mais doomu aadama dañ kaa war a suturaal ak ku mu mënta doon ku bëgg ñu yàlla suturaal da ngay suturaal doomu aadama ñoom fii ku fi nekk am nga loo xam te ne bëggoo kenn xamaloo ko sa vie te yaa ngi ko téye bokk ko si sa bopp te day wóor bu génnoon àdduna bu tukki wala bu génnoon doo xajati si àdduna bi yow dee rek ngay bëgg te yàlla nëbb na la ko fi loo fi gis yàlla nëbb na la ko gën a garaaw fuf lu mu woon may waxee laa leen waxaat yàqante bi jaru ko ak génn si site internet bi naan lii rek laa jaru ko yenn saa yi ngeen xaw a dalal compréhension tuuti bu lomotif amee da ngay woo diw man sama xalaat bopp man li ma gis est-ce que ñooñu yabaluñ ko sax sama gis-gisu bopp laa rek Koss Bakary bi génn di wax sama gis-gisu bopp Koss Bakary est-ce que joxo ñooñu sax ñu jéem a géem loolu pour vidéo mën a génn sama gis-gisu bopp ak kele ka envoyé est-ce que joxoo xaalis pour mu jéem a géem loolu sama gis-gisu bopp rek laa wax de waaw sama gis-gisu bopp fekkee du sa gis-gisu bopp fekkee defoo loolu tamit mais mënoo ngaa bàyyi bu seet sax bu amee nga woo leen si ruq ne lu mu tëj ma envoyé nu mu demee noonu ngay wax gars yi wax nga waxtaan ak ñoom si njëkk a teraanga conseiller leen ñu gën a moytu affaire yi boo leen daree sonal dem takk ci jabar mais génn naan ma ceddo laa man lii laa man laa fii kuy ceddo am ñu la gënoon ceddo foofu ñu ne patak moom affaire du ay ceddo gi compréhension la ak bañ a def yéen nii xam nga comprendre sa nawle dafa fort ak sutura daa baax si doomu aadama nit bu amul sutura rek amul njëriñ si société bi nit bu amul sutura rek bu kenn suturaal woon boobaa du am benn solo fii ñëpp lépp lañ koy xamal mais sutura daa baax si nit li ma si gën a métti sax si cas bi mooy reporter yu ñu si dugal reporter yi mais suñu reporter rek ñëpp taxuñ ñuy wax daa am yenn yi loo gis rek daa am yenn yi mais du ñëpp tax ñuy wax mbër yi yenn yi reporter yi yenn yi jigéen ñi yenn yi xam nga am ñoo xam ne dañoo am flag fayda dara fokku seen bët mais waa làmb ji def leen très attention ngeen xoolaat seen bopp su ma nee waa làmb nag li may wax rek am daam ñenn ñi am ñoo xamante ne nag mooy loolu taxuma ñu koy waxee sax nekkul ñoom ñoo tax may wax mais gars yi mais li may fàttali loolu duusi sax loolu daa may kéwraat suivant wala mu demee noonu sax ba affaire yi gars yi mooy affaire yi gars yi mooy loolu nag de
luus na de moom en tout cas luus na de billaahi mais yàlla baax na affaire góor la rek xam nga bu jeexee jeex na rek mooy loolu de mais daal xam leen daal fulla moom kenn ko jaay moom fulla yaa ko utilisé xefe ba boo demee ba am say njaboot buñ lay seedee lu baax boo amee njaboot buñ lay seedee lu baax nga doo màgg di rëccu sa dara te nag yàlla nañ yàlla musal di màgg di rëccu moom kenn bëgg ko de yàlla nañ si yàlla musal ñu ñëpp màgg di rëccu te ñi def lomotif yi tamit yàlla nekk seen mujjanteel lomotif buñ koy defaat yàlla nekk seen jabar loolu laa ñaan yàlla bu baax a baax di wax gars yi nag kontaan nañ ci gunge bi ngeen ñi gunge ak doole bi ngeen ñuy dooleel ak li ngeen di jëm sama vidéo di ma abonné di ma may doole di ma yokk courage di wax gars yi nii la seen doom bu nekkee si liggéey bi rek yéen a ko war a teg loxo jàppale ko mu am confiance gën a nekk si kanam di wax gars yi nag deneen bës cloche bi di abonné di seen vidéo yi di commentaire xëy na noppee wax si vidéo bi xaw ma ndax lu bees yu ñu amee xëy na noppee nañ wax si vidéo bi duñ ci waxati ndax sutura moom nit ku bëgg ñëw suturaal da ngay suturaal sa morom doomu aadama loolu laa mën a wax nag ba beneen ak jàmm incha allah. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.